Seydi Aj Malik joxe na ab taawam muy sëñ Sidi Ahmed si Njaasaan joxe seen doom muy sëñ Cheikh Sidi Maxtaar Kunta maam Borom Touba naroon na joxe doomam maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko say doom duna dem samay doom a leen di demal joxe sëñ Fallou Fall ak sëñ Basirou Fall sëñ Fallou Fall dem mu des fa mu woo sëñ Ablaye Fall sëñ Ablaye Fall Ndar mi rakkam bokk ak moom benn waajur bu jigéen daal di ko ni kaay waajal dem. ci bi leen sëñ bi tànnee jëmmam. dama cee bëggoon a am fu ma daanele tuuti rek ak fi mu jaar mooy tax ñu xam jëmmam. incha allah bi leen sëñ bi tànnee ba ñu dem. nettali na ni keroog bi ñuy bëtt sous-marin yi di bëtti gaal gi. nee na moom la ndox mi njëkk a laal ndax booba moom ci suufu lal bi ñu ko defal ci bato bi ci lañ moom lañ bëtt. ndox mi ay tànkam ci la njëkk a laal. doog a wal dem ci bato bi. nettali na boobu nee na mi ngi yor benn burtu yu ndaw yu aluminium yooyu nga xam ne moom lañ daan jox soldaar yi ñu ciy def ndox te muy am kii kubéer bu ndaw nii xawma nuñ ko tuddee nee na moom rek la yor ci lu mu xàmmee ak benn jaalibatul maraaxib nee na moo njëkk ni bërët ndox mi laal ko mu xool gis ni fi mu nekk moom lañ bëtt nee na sëñ Fallou Fall daal di leen di woo ci biir gaal gi daal ni leen wër leen ma ngeen di tudd yàlla bu boobaa gaal gi du suux nee na ñu daal di samp Sam Fall bu dëgër a dëgër bi tubaab yi tàmbalee di leen wàcce tuuti ñu gis ni gaal gaa ngi wàcc ñu ni leen kon kii sëñ bi li mu wax dëgg la ñii murid yi bu ñu njëkkee wàcc ñun tubaab yi dañuy dikk ñu daal di tàmbalee jël ay gaalu looco tubaab yi di wàcc ba jeex nee na ñoom ñu doog a wàcc dañoo wàcc rek gaal gi tàmbalee jëm suuf bi ñu demee ba ca armée mu des nag guerre bi nee nañ guddi gu nekk ñoom danañ Cheikh Ibra Fall dana leen fekk fu ñu mën a nekk ci France. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما عمدي وشكر لمن كل بسارة لا ردا دون سقط عند سرسارة عمدي وشكر لمن كل بسارة لا ردا دون سقط عند سرسارا لا سناء وردوان بلا ثقة مسخاد لي من بن ديمان انصارا لله كل لدى عبار مكرمة من أتارنا وفي أجم من سارا إلى الذين إلى سرسار خلق سدوه شارة الفارخ دارين وسارا إلى الذين إلى سرسار خلق سدوه شارة الفارخ دارين وسارا إلى الذين إلى سرسار خلق سدوه شارة الفارخ دارين وسارا sëtu jiili bu dee liggéeyal jiili wàcc na te damay faral di wax naan gaynde du jur muus mbokki jullit yi ñuy seetaan mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu ci pàkk bu tedd bii ñu bokk daje waaye ci sang bu tedd bii ñu àndal damay faral di wax naan lu ne nga daj ko dajoo boo toogee ba dajatoo daj bee dajale ñàkkul koo dajal te gouverneur bu tuxoo du tax pale ba tux waaye nag yóbbante marché kuy nduggi moo ci gën ki nu àndal nag day murit saadix di Baay Faal piir da lay gën fuuf te du la ko wan raw la fuuf taxaw xaar la mën la fuuf te du la noggatu sëriñ jiili moom nag digganteem ak Cheikh Ibra Fall dara doxu ci sëñ Modou Ablaye Fall Ndar moo ko jur sëñ Modou Ablaye Fall Ndar sëñ Abdoulaye Fall Ndar a ko jur sëñ Ablaye Fall Ndar maam Cheikh Ibrahima Fall te bi France soxlaa waa Sénégal ca guerre ga jaale ko ci sëriñ Touba sa maam la sëñ Touba sa maam la sëriñ Touba nag boole woon ca soldaar ya ci ndigalu maam Cheikh Ibrahima Fall kon nag dama naan surtout soldaar doomi soldaar di soldaar koo koy sëriñ jiili moom nag waa kër maam Cheikh Ibra Fall mbooleem seen ñëpp ko amel njukkal ndax fàttaliku bi muy fàttaliku maamam moom sëriñ jiili boo ko gisee nag muy dem bul laajte liggéeyal maamam rek ci lay dox looloo waral nag sëñ Moussa Ka dani noble ba engagé ba xeex ca guerre ba nduróowal civil bisu payor ba guerre bu mag boobu nga xam ni sëñ Touba sëwe gaañ
moom sëñ Touba Xaadim Rasul mujjee woote ëppi dong sëtub bi ma gënub sóoróor moo suwe gaañi waaye nag sigam moo suwe gaañi waaye maam Cheikh Rafal nag moo mën ci gaañi moom mi nga xam ne nag bëggoon moom sax maam Cheikh Rafal bëggoon naa dem bi ko sëriñ Touba joxe ndigal moom ci ñu bëggoon dem ci la bokk ñetti doom yu tedd yooyu mu yabal leen ñu dem moom nag nee naa ko yow sa waajur wu tedd wi bu del si waatoon doo feeñ jamono loolu nag day wane ni sa maam yow dalaa bëggoon a préparé ngir ngay fàttaliku bis bu tedd bi ñoom ba yow dala caa boole ca ñamu déclaré ngir damay faral di wax naan bàyyi ko mag bàyyi lu mat moo ko gën sa maam ju tedd ja at sa bàyyi wu tedd wa dem na waaye bàyyi na fi nag ku mat kilifa sëkk di ziar nag sa rakk ju baax ji nga àndal nga xam ne demoo fenn dikk di ko nettali foo jëm moom nga àndal muy sëriñ Seexuna Fall di ñaan yàlla suñu borom mu yàggal ko fi loolu te ànd ak wér ci taxawaayam ci topp gi mu lay topp ci nangu gi mu nangu nga doon kilifaam tey nag ñi ngi ci pàkk bu sell nga xam ne doomu maam Cheikh Rafal yi ñoo joxoñoon pàkk bii muy suñu maam sëriñ Ababacar Seen ci ndigalu sëriñ Ngunda Fall ak sëñ Abdou Sakkoor Fall ñoom nag ñoo tànnoon bërëb bii mu doon bërëbu Dakaareem moom nag mu bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo demoon ci 14-18 ñuy fàttali ko nag jàmbaar yooyu ki ko jiite di coordinateur bi di gaynde gu mag gaynde gu mat gaynde wax naa ko sànq ni gaynde du jur muus gaynde rek lay doon doomi gaynde rek lay doon te gaynde pire la ñi mu bokkal maam Cheikh Rafal nag ñëpp a ko nangul muy sëriñ Jiili moom nag mu woote bis boobu nag di fàttali ko mag ñu tedd ñooñu bis boobu nag mi ngi noonu dinañ ci jëm ki nga xam ne nag mooy coordonnateur bis bi nga xam ni lu sëriñ bi woote ma nga ca lu sëriñ bi nekk ma nga ca muy suñu bàyyi sëriñ Góora Wàdd dinañ ko jox moom mu ñëw ci programme bi wax événement bi nan lay demee ñu doog a jox nag kii ñu fi fekk nga xam ni man na kilifa man na it sët waaye dalal nanu daloo nanu kon nag jërëjëf muy sëriñ Moustapha Sène ñu ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay di la wax ni nii rek la deretu maam si ku ñu woon nag bu ma gisee maam Cheikh Rafal lu ma yor jox ko nga gis sëtam bi joxoo ko dara la nga wax wérul dama ni ku ñu woon bu ma gisee maam Cheikh Rafal naa ko defal nii nga gis sëtam ba defoo ko bu fi maam Cheikh Rafal nekkoon doo ko defal dara kii nag moom sax laa tudde moom maam Cheikh Ibrahima Fall lay jëfal moom maam Cheikh Rafal rek lay jëfal te du xet rakkam yu baax ji ñoo ni ma du xentu kenn mu yooyu kon nag sëñ bi nag ñu xent sa bëtu yërmande yi nag damaa bëgg veer yi ci kanam tuuti nga simmi ko boo ko simmee koo xool rek mbiram defaru ndax nag maa ko wax man maa ko wax dafa am rabu àll bu tudd hu ci biir géej lay nekk day lekk ba rek génn ci biir géej xool njabootam ñu suur mu delluwaat ci géej rawatina nag yow ngay deretu maam Cheikh Rafal sa diggante ak maam Cheikh Rafal dara dox ci yoon wi it doo fi dégg maam Baye rek nga fiy dégg xalifa général des Baye Fall boo ko jibee daan la sama doom ji waaye nag sa taxawaay ci liggéey ak jëf sëñ Ablaan nag dañu woon wax ak jëf du benn danoo wax mësa xuloo wax ni ko fu ma yenn nga yàqu jëf ni ko bu ma dikkee nga tuxu waaye yow waxoo da ngaa jëf di ziar nag bu baax ki nga xam ne nag mooy sama directeur mu jiite Yakin TV ñu ngi koy ziar di ko jox wàccuwaayam muy Cheikh Abdoulaye Yakin mi nga xam ni boobaak léegi waa ñuy liggéeyal nag maam lu jëm ci maam waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci koy filmé tudd Cheikh Ablaye Yakin site bi nag ñu tuddee ko Cheikh Ablaye Yakin war naa mën a ne ndax Cheikh Moussa Ka nag moo ni woon nag yaa tax ba Ablaye Yakib lambi ndigal far na ko kon ñu jox Serigne Gora Wade moom mi nga xam ne mooy coordonnateur bi mu ñëwal ñu ci programme bi ñu doog a dox Cheikh Moustapha bismillah. jërëjëf Serigne Bassirou Thioune daanaka moom tënk nga li nga xam ni tey jii moo waral teewaay bi xam naa comme ni mu ko waxee rek ndax Serigne Djili mii nga xam ni lii nuy dox nii moo ko sos benn jubluwaay rek la ci am liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ndax ni ko sëñ Bass mi ni mu ko waxee bi guerre bi déclaré 1914 1918 boobaak léegi téeméeri at la ak nangam ñu soxla woon ay soldats tubaab bi dem ci këri diine yëpp ni mu demee ci kër borom Touba noonu la demee kër Seydi Aj Malick noonu la demee Ndiassane fépp fu mu dem njaboot googa kër jël nañ ci seen njaboot moom joxe Seydi Aj Malick joxe na ab taawam muy sëñ Sidi Ahmed si Ndiassane joxe seen doom muy sëñ Cheikh Sidi Makhtar Kunta maam borom Touba
naroon a joxe doomam maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko say doom du na dem samay doom a leen di demal joxe sëñ Fallou Fall ak sëñ Basirou Fall sëñ Fallou Fall dem mu des fa mu woo sëñ Ablaye Fall sëñ Ablaye Fall Ndar mi rakkam bokk ak moom benn waajur bu jigéen daal di ko ni kaay waajal dem xam ngeen ni loolu foofa la gëm mën a yem joxe sab taaw mu dem ñu delloo si ni la taaw ba kat saay na nga woo rakkam ni ko demal kon foofa la gëm mën a yem kon maam Cheikh Ibrahima Fall ñetti leeram moom ñoo bokkoon dem ca guerre ba ak ñeenti téeméer ak juróom fukk ci ay taalibe ñooñee nag biñ demee ba ñibbisi seen jëf jooje la seen jëli li bañ mu réer moo tax mu sàkkal leen bis boo xam ne le 6 mai la koy def na ko ñaari yoon bii ñu jëm moom mooy 3e édition bi bii nag mu bëgg ko yaatal googee moo waral lii tey ndax li mu bëgg mooy képp kuy tirailleur ca bokkoon ca ñooña dina fexe ma xañtu ba xam sa njaboot ànd ak Yaqin TV mii ak sëñ Ablaye Fall Ndar TV mii nga xam ne moom moo ko sos rien que pour lii muy def moom mën a law mu ànd ak ñoom waaxu ba ci ëtt booba nga xam ne kooku dafa àndoon ak maamam moom ca guerre ba woo ak njabootam mu toog comme nii mun leen seen jëfi maam joojee de laa bañ mu réer bu ko defee yéen njaboot gi lu ngeen ca xam ngeen mën koo wax ba mu demee ca guerre ba ñibbisiit lu ngeen ca xam ci diggante bi ngeen mën koo wax ndax liñ ci jublu mooy ñooñu ay soldaar la ñu woon soldaar yi fi ne léegi la bëgg ñoom ñu am royukaay ndax réew mi fi mu ne yàqu na lool li ko waral mooy gone yi amatuñu royukaay léegi nag bu indee soldaar yi nga xam ni moom démb la ñu woon ñu xeex ba seen xeex jeex ku ñu dellu ci Sénégal kenn ku ne gox ba nga dëkkoon nga am loo fa def ndax yaakaar naa ni seen maam mi fii ci Madina Fall gi moom am na lu mu fi def ndaxte kii gu toll ni kër gu toll nii moom koo ñëw tey jii ci ab dëkk nga fekk ko fa moom ñun la lii moom diwoo ko moomoon diw moomee am na lu mu tekki woon ci dëkk ba kon yu mel noonu la seen ji di bëgg yéen njaboot gi ngeen feeñal ko bis bii nag ngeen xam ni seen bisa buñ ci eggee le 6 nii ngeen def noonu ñëw teew bu ko defee lii nga xam ne tey jii moom lañ fas yéene jële su boobaa ñu wax ko ñëpp dégg su boobaa buñ koy wax dañ ne ñooy ñan ndax dañ naan ñii kii ñuy wax ni seeni doom a ngi nii moo kenn set kon daal loolu sëñ Saliou loolu laa amoon ci leeral boo xam ni bëggoon naa ko def ci bis bi. jërëjëf Serigne Gora kàddu yi am na solo lool mu mel ni nag dañoo dend ak ki nga xam ni wax nañ ko sànq damay faral di wax naan bàyyi fi ku mag bàyyi fi lu mat moo ko gën te defe naa ku xool Serigne Moustapha mi mu bokk ci sëtu ku tedd ka muy suñu maam Ababacar Sène mu mate ko sëkk mu roy ko ci ay meloom ñu koy déglu ci rajo yi muy def liggéey bu am solo kon loolu day wane ni sa liggéeyu maam ngay feeñal tey nag ci tënk boo ñu doon wax kan mooy sa maam muy Serigne Ababacar Sène at fu mu fekk baax at fan la ko baax fekk loo ñuy tontu. jërëjëf Serigne Mouhamed Basir ñu wax ni rek asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nuyu Serigne Djili ak sunu baay Gora mi toog di la nuyu di nuyu Yaqin TV waaye rakki Serigne Djili ju baax ji di Serigne Cheikhouna ñu nuyu ko di nuyu sunu kilifa gi toog ci sunu wet di Serigne Maam Gumba Sène mooy fi wuutu sunu kilifa yëpp sunu mag ma nga ca Dakar di sëñ Alaaji Sène sunu baay ma nga ca Touba di Serigne Baaxum waaye sunu rakk ji nga xam ni moom la ñu féetale barab bii ñu toog di Serigne Ngunda moom it dégg na ci lool ndax tey ci fajar mi ngi may bàyyil message di ko rafetlu nun ñii ñoo leen fi wuutu ànd ak sunu waajur yu jigéen yi toog soxna Kumba soxna Màggat ak soxna Faat Senghor
ñi ci des ñëpp di sunuy rakk ak sunu soxna si toog di soxna Caane kar naa soxna Seene ngi toog ak soxna Xujja soxna Awa ak ñoom ñëpp ñu ngi toog maam Babacar mi ngi fekk baax boo doon laaj fameem moom sëriñ Maba Jaxu Ba maamam la ndax sama maam Njóoba Seen soxna sëriñ Maba Jaxu lañ ko tuddee ñu naan ko soxna Njóoba Ba doomam lañ ko tuddee sax doomam lañ ko tuddee sama maam Njóoba Seen sama bàjjen Njóoba Seen baayam mi ngi tudd sëriñ Abdoulaye Seen baayam moo sañcoon mbaye gi sës ci ceytu doonoon taalibeb Seex Anta Gaawaan moo daan jox Seex Anta nagi gàmm ak xari Tabaski ku siiwoon la ci bari barke bi muy dugg ci loxo yi Seex Ibra nag dafa fekk muy tarbiyewu sunu maam ju naan sëñ Gumba Saar moom lañ tudde maam Gumba mii toog sëñ Gumba Saar ku siiwoon la ci bari baatin ak daraja ci réew mii di Sénégal sëñ Gumba Saar doonoon wóllëre Seex Ibra di fa ñëw di Seex Ibra di fa ñëw di dem gis sama maam Babacar Seen mii di ko ràññiku doon ndaw loo xam ni ko am doole la ndax moom yàlla dafa dogoon mu mat nit njool ca kaw xees waaye am jëmm loolu la ko yàlla defoon moo tax ñi ko nuru ci njaboot gi am na ci ñoo xam ne dañoo xees xaw ko nuru xeesaay boobu ma ngi ko jële ci soxna Njóoba Ba ak waa kër Maba dañoo xees ñu ca bari waaye am na ci ñu ca ñuul bu ko defee sëñ Gumba Saar Seex Ibra ni ko jox ma Babacar mii maam Gumba sama maam nee na bi mu koy yebal da ko bindal téere boo xam ne nii ngir bu ko takkee bu dikkee wala mu jàmb ko sangu bu dikkee du mën a dem tubaab bi duñ ko mën a yóbbu nee na waaye nee na man booba xam naa ko ma ñëw ba ca ngeer ya génn ba génn dëkk bi suul ko ndax bëgg a dem ci lii Seex Ibra Fall wax nee na loolu pasteefu boppam la ko defee nee na Seex Ibra bi mu tànnee ñaar ci man xam nga Seex Ibra ñaari doomam ñoo njëkk a dem mu doog a sëñ Fallou doog a noppalu mu doog a yebalaat sëñ Ablaye da leen a fekk waaye nee na ma Seex Ibra nee na moom sama baay la ko nettali Seex Ibra dafa tànn ñaari doomam man maa ñetteel ku mu njëkk a tànnaat man la ca teg di lim ba mbooloo mi toll ni mu ko bëggee ndax li sëñ bi laajoon Seex Ibra daanaka moo joxe genn wàll ga ñi ci def seex yi ñoo ko ci bi leen sëñ bi tànnee jëmmam dama cee bëggoon a am fu ma daanele tuuti rek ak fi mu jaar mooy tax ñu xam jëmmam inshallah bi leen sëñ bi tànnee ba ñu dem nettali na ni keroog bi ñuy bëtt sous-marin yi di bëtti gaal gi nee na moom la ndox mi njëkk a laal ndax booba moom ci suufu lal biñ ko defal ci bato bi ci lañ moom lañ bëtt ndox mi ay tànkam ci la njëkk a laal doog a wal dem ci bato bi nettali na boobu nee na mi ngi yor benn gurtu yu ndaw yu aluminium yooyu nga xam ne moom lañ daan jox soldaar yi ñu ciy def ndox te muy am kii kubéer bu ndaw nii boobu nuñ ko tuddee nee na moom rek la yor ci lu mu xàmmee ak benn jaalibatul maraaxib nee na moo njëkk ni bërëb ndox mi laal ko mu xool gis ni fi mu nekk moom lañ bëtt nee na sëñ Fallou Fall daal di leen di woo ci biir gaal gi daal ni leen wër leen ma ngeen di tudd yàlla bu boobaa gaal gi du suux nee na ñu daal di samp Saam Fall bu dëgër a dëgër bi tubaab yi tàmbalee di leen wàcce tuuti ñu gis ni gaal gaa ngi wàcc ñu ni leen kon kii sëñ bi li mu wax dëgg la ñii murid yi bu ñu njëkkee wàcc ñun tubaab yi dañuy dikk ñu daal di tàmbalee jël ay gaalu looco tubaab yi di wàcc ba jeex nee na ñoom ñu doog a wàcc dañoo wàcc rek gaal gi tàmbalee jëm suuf bi ñu demee ba ca armée mu des nag guerre bi nee nañ guddi gu nekk ñoom danañ Seex Ibra Fall dana leen fekk fu ñu mën a nekk ci France fu ñu mën a nekk guddi gi moom Seex Ibra Fall danañ yëg ni ñëw na ci seen jotaay ne am na ñu ca ràññee ni sax Seex Ibra Cuun Sàmba Naar la daan wéetool wax ko la mu koy wax daal di dem nga xam ni taarix bi moom loolu jot naa ci bu wér waaye nee na bokk na ci ndimbal li ñu am booba France am na benn sedd boo xam ne nii sedd boobu amatul France fii ñu toll booba France dafa sedd boo xam ne nii bu dul ndimbal kenn mënu foo dund africain mënu faa dund daana nettali ni am na sedd bu mu amoon fii ñi ko xamoon ci sedd yi yëpp xam ko daana tàng lool mu daal di jekki-jekki boyalloo ay xal daal di koy indilu ndéegam ni sama sedd bi moo yëngatu loolu def na ko fii ci sunu kanam lu bare bi mu ñëwee nag ba ñu dem damay tënk rek bi ñu demee ba agsi Cheikh Ibra Fall da leen a woo daan ni leen
yéen a ma solal yéen a ma raw ci Serigne Touba mooy mbégam moom mu leen won rek ndax yéen rek yéen a ko solal mu bum dee te man ma bëggoon koo solal mu bum dee waaye aw ma ndigalu dem daan ni leen nag léegi nag li ngeen di def damay laaj ndigal ci Serigne Touba ni ko ñii demoon ba ñëw de bu ko defee kenn ku nekk dañ leen a bëgg defal benn campement boo xam ne yoonu murid moo koy tabax lu mel ni benn camp boo xam ne yoonu murid moo koy tabax nga xam ne tirailleurs yi Serigne Touba demee woon ci ndigalu Serigne Touba ñoom ñooy dëkkee quartier boobu bu dee quartier wala camp noonu lay doon mu ni leen nag yéen bu boobaa yoonu murid moo leen di yor fekk buuf ba keroog ñuy wal buftu seeni sët ak seeni sëtaat yéen yoonu murid moo leen di yor bi ñu demee laaj ndigal li Serigne Touba daan ni leen Cheikh Ibrahima dafa daanooti waaye yéen dama bëgg ngeen dem kenn ku nekk fu mu ko neex dëkk ci àdduna bi ndax yéen yàlla toppatu leen dara am ngeen la waa Badar amoon am ngeen ko bis ni que tey lu leen neex seen bakkan rek na ngeen ci nekk ndax yàlla toppatu leen dara seen pay xajul ci àdduna ba Cheikh Ibrahima di leen di wutal camp waaye seen pay bis leen ci rek la xam sama maam nag diggante boobu nee na ci la daal di yeewi ko ñu xam ne yeewi ko jot na kenn ku nekk jëm fa ngay jëm moom dellu na Mbaye gi ma doon wax fekk fa maam Ablaye Sène daal di fay jógee ñëw nu mu tuddati Daaru Xafoor fa la sancaat dëkk ak maam Saliou Fall jóge fa ñëwaat na xabbaan ñëw na ba kër saa Daaro Faam gi dëkk na fi noonu la wëree ba am ndigal dellu Touba tuuti nag sëñ Abdou Sakkoor ni ko nag da ngay ñëw Thiès dëkk seeg sëñ Ngunda loolu ci ay mbiram la bokk bu fekkee nag ay melokaanam moom Cheikh Ibra da koo yemalewul woon ak dara moom mooy Baye Fall pur et dur Cheikh Ibra lay waxtaane doonul woon kuy toog nag même bi mu nekkee fii day jékki-jékki rek yàlla xiir ko ci wër day buy génn du ne waa këram fii laay jëm dañuy jékki-jékki mën naa am ci àll bi 2 weer 3 weer ñu gis ko mu ñëwaat nawet nag moom fii rek la ko daan fekk ndax dafa amoon ay tool fii ci boori Koundaan lañ koy wax boo xam ne tool ba waa Madina Fall yëpp a ko nanguloon ni ñoo ko koy bayal góobal ko indil ko suñu demaan ba koy góob mu wut ay gàtt teral ña koy góob yaakaar naa sëñ Baba mii fekke na loolu mu def ci ay taxawaay yu bari ñaareel ba ci ay melokaanam yàlla da ko mayoon baatin lépp lu mës a dugg ci noppam mu ni loolu dina faju ci barke Cheikh Ibra loolu moom booy boo ne nit ñëpp pare ci bokkoon na ci melokaanam tamit toogaayu kaw fonk ko woon daanaka ci mbedd buntu kër gi ñun bi ñuy xale bu toogul ci suuf fii ci buntu kër ga lay wéeru rek ku dikk ni maam de damaa soxla naa nga mu ni la loolu faju na ci barke Cheikh Ibra ñaanam moom amul leneen waaye bu la ko xasee wax tamit xam nga ni yow loolu sa aajo faju na man bi li may xale bokk na ci li ma nattoon ci moom xam garab googu côté bii la féete woon benn mango boo xam ne moo tiimoon bëtimaam bii boobu ñun dañoo xawoon na léegi doon xale demaguñu daara ma sànni mango gi nettali naa ko ñu bari xalab benn mango daanu man xam na bi ma magee laay doog a xam loolu mu daal di fi mu taxaw daal di yóotu loxo bi loolu xam naa ni loolu taxawaayu nit mënut a def loolu daal di jël mango bi nga xam ne ñorul daal di koy taf ca fa mu tafu woon ci mango bi mu daal di jàpp booba damay xale ma defe ni lii lu normal la ma bàyyi ba mu dem ma yéegaat ci kaw nag dagg benn mango di jéem a sonnaat pour jàppale ko jéem mënut a nekk ma daal di bàyyi noonu rek kii waaye bi ma demee daara ba ñëw ba xam nitu tasawuf nu muy mel nitu yàlla ma xam ni kii keroog dafa jëfandikoo baatin ci sama kanam sëñ kii am na benn nijaayam Camara ñëw na keroog ci dëj bi sëñ Ousmane Camara nee na dafa am cër bu mu doon wut ci wàllu yàlla wird ba guddi nee na booba guy gaa ngi woon fii amoon na guy gu nekkoon fii ci ginnaaw bâtiment bi guy gu mag nee na muy jéem a jot ci benn buy mu mel ni daal bu ci jotee aajoom faju mu jéem mënu ko nee na sama maam moo dikk ci ni mu ko gisee dikk ba taxaw ci taatu guy gi daan ne ko lii rek ni mu yombe nee na mu yëkkati loxo bi di gudd di dem ba ci buy ba mu dagg ko jox ko mu xam ne aajo ji mu doon wut ci xalwatu boobu faju na loolu nettali la sëñ Camara nettali na ko lu bare kon moom góor loolu nag du woon moom rek sëñ Tuba Cheikh Ibra ku mu mas a yebal ci géej googu yaa mën a xam loo doon bi ngay doon doonoo loon baykat rek doonul ko fëri ijji waaye bi ngay ñëw moom borom baatin nga borom wilaay nga bokk na ci li may waxtaane li bokk na ci li yéeme ñoom demuñu fa woon di sikkar ngir sikkar wala ngir di jàng xasida di ko duru dañ doon geer waaye bi ñuy ñëw ñëpp turu wilaay lañ indaale kon daal ci gàttal ku amoon njaboot gu baax la ma tënkal la ci njaboot gi taawam
moo doon sunu bàjjen Nogay Seen ka ca toppoon di bàjjen Njóoba Seen taawam bu góor mi ngi tuddoon Baye Moodu Seen mooy wajuru sëñ Moodu Baaxum Mële Njóoba Seen ak Alaaji Seen Baye Seex Seen moo ca toppaat Baye Abdou Sakkoor Seen topp ca ak Baye Ngunda Seen moom la tudde woon sëñ Ngunda Fall su ko defee ñi ñoo doon noonu njabootam xam naa ma tënk rek bu fekkee amu leen lu leen ciy laaj ndax temps bi xaw naa xat waaye daal xaw naa def historique bi waaw bala ñoo tàggatoo defe naa leeral nga li ci ëpp leeral nga ko waaye bala ñoo tàggatoo tey bu ñu la doon laaj lan moo la gën a marqué ci nga xam ni nettali na ko ginnaaw bi mu dellu see ci taarix ci 14-18 loo xam ne marqué na la ci waaw ci 14-18 bi ci boppam wala ci jëmmam ca 14-18 la waaw ca guerre ba waaw loo xam ne nettali na ko loo xam ne marqué na la marqué na njabootam loolu waaw am na nettali yu mu nettali bari na sax nee na tubaab yi daan nañ jàkkaarloog ñoom di tiire xam nga sëñ bi guerre bi baatin da cee dugg de waaye mu ñu wóor ni bal yi moom mi ngi leen di dal mais mënu leen a pénétrer te loolu lu yéeme la ba ci yàgg ñu mujj ni tubaab yi daal di jàpp ni ñoom Zikrulaay bii ñuy tudd moom moo leen di sauver ndax ñoom bu daan guerre dañuy tudd yàlla baatu laa ilaaha illallaah moom front bi baatu laa ilaaha illallaah du deñ ba ci yàgg tubaab yi nañ jéem a santé comme ñoom ni ñuy santé ndax jaaxal na leen ñoom façon arme yi ñuy yor te ñoom arme africain la ñu yóbbu woon yoruñu arme yu sophistique dëgg waaye allemand yi nee nañ dinañ leen di tiire jàkkaarloog ñoom nga xam ne te ñoom du ñu daw ñoom dañoo doon saaba yi rus nañoo wan a ginnaaw ngir arme wala ay force bu taxaw seen kanam dañuy avancer rek waaye nee na loolu daal lu ko yéem la ba tey ca bu ko xalaatee sax day daanu waaw dooley Cheikh Ibra Fall ji nga xam ne nii daal te bu ñuy dem ñoom doonuñu ko ñu jàmbal ay tul déedéet du dara waaye yëg na ni daal kaaraange Cheikh Ibra gi daal ñoom dugg na ci ñoom duggin woo xam ne tubaab yi dinañ leen roose ba ñëpp nit ñi jeex na waaye bu ñu xëyee suba gis leen ñu jàkkaarloog ñoom loolu ci li ci yéeme la bokk. guerre bi sëñ bi bu fekkee kenn dem na ci ñi ci dem bariwuñ mënuma cee cité lu ëpp sëñ Fallou Fall daa mel ni Cheikh Ibra moom da doon li mu doon li lay won ngoram gi moom li mu nangu moom bu cee kenn dee dem na doon doomam ji yóbbaale demum ñëpp te doomi jàmbur yi mu jël ñëpp waññeeku loolu mag ñi dañ koo xamoon ba def ko muy seen waxtaan kaay woo xam ne bu leen dalee dañuy daanu ñoom dañ daan aalu ngir kaaraange googu nga xam ne ci lañ dugg loolu daal bokk na ci li ñu mën a nettali ak yeneen yoo xam ne damaa ragal kii bi xat te moom tamit dundam man mi damay dem fu nekk di waxtaan yenn saa yi ma dégg ñu ni nit ni ma sama maam demoon na ci waaye man du ma ko wax ndax sax sama maam demoon na ci ndax moom seen dund googu wax naa ko sëñ bi keroog am na ñu ma ko wax ci sama waa kër yi dañ ko defoon jaayante koog Serigne Touba doonu woon mbubb mu ñuy sol di ko wanewu wala ñu def ko ak ceex lii xew tey di ko manifesté woo dañ ko jaayanteeg Serigne Touba su ko defee loolu daal ma tënk foofu waaw jërëjëf am na solo li ma kàddu gu mujj gi ma lay laaj mooy lu bis bu rëy bii wala sax bis yu rëy yi nga xam ni Serigne Djily mi moom la initié di ci fàttaliku ay jàmbaar boole ci seen maam ju tedd ji waa ban yëg-yëg ngeen ci am maam ci kàddu famille waaw moom sax de bala ma jëm moom day sama wëllëre dañoo gëj a gisee nag mat na ñetti at wala yooyu xaw na koo jige wala mu mat ko sëkk waaye ñun ñëpp amal nañ ko njukkal ndax ñun ñi kenn ku nekk waroon na la nga daal di def bis bu rëy ngir njukkal ñi nga xam ne nii Cheikh Ibra nee na nangu da leen jàkkaarloog ñoom ni leen nangu naa ni yéen rek a ma raw ci Cheikhul Khadim waaye Cheikh Ibra kenn mënu ko raw waaye da leen a bëgg dafa doon ngéejoo woon na ba ñuy dem mu toll ci seen aas mën a dem bokk ko ñoom loolu la leen wot moom mii ko woote nag dama jàpp ni day borom ndimbal waaw day am yoo xam ne sunu borom ndax boo seetloo njaboot Cheikh Ibra gi fii ñu toll mëne su koo lim bu ñëwee benn sët moom la yàlla def mu porté loolu damaa yaakaar ne sax du lu mu fàggul boppam waaye lu ko sunu borom fàggul la dëgg sax noonu lañ ko war a tudde ndax dafa am ci ay faddulu yi dañ ne am na faddulul kas bii faddulu goo xam ne ni yow ngëneel loo xam ne kenn ku nekk mën na koo fàggul sa bopp fexe ba góorgóorlu ba jàng ba xam ngëneel la lu ñuy fàggu fexe ba góorgóorlu ba jàng ba liggéey ba mën a amus tuut mën a joxe dépense nit mën na koo fàggu waaye lu toll ni nag dundal kuréel goo xam ne Cheikh Ibra moom moo leen sàkkoon jébbal leen Serigne Touba
nga dundal seeni bis boo xam ne ñëpp xam nañ ni lii yow yaa ko initié loolu mooy faddalul xusuusiya ngëneel goo xam ne dañ koy jagleel ab jaam dencal ko ba mu ñëw ndax ñëpp xam nañ ni demoon nañ waaye mënuñu woon a laal cër boobu comme moo ko yor nag barki dem bi may waxtaan ak moom dama ne ko kat danañu woo njaboot gi yëpp fas yéene nag mbak Fall bis bi boo koy def ñun suñu xaw ma gan kër de waaye gii kër moom da nga yëg ni taxaw nañ sa ginnaaw waaw ndax dinañ ko ànd ak suñuy kilifa ak suñuy ndey ak suñuy jigéen def benn bloc luñ ca man tamit dinañ ko def ndax dañoo defal loo xam ne nii ñun ñëpp dañoo war a topp ci ginnaaw ñaan ko nag ñaanal ko yàlla nag mu yàgg koo taxawee am ci ndam loo xam ne nii liñ ne man arraxa waliyan faqat ahyaaw képp koo xam ne nii fexe nga ba taarixal waliyu te moom ay awliya la lay taarixal fii mu toll dafa mel ni dundal nga leen waaye dundal nga ko waaye bu dee moom dundal nga leen ko lañ koy wax li ñuy wax ni tamit ak taarixu yu'iidu nafsahu taarix day delloo si boppam waaye taarix delloo si nag ci boppam tamit muy jagleel mu jaare ko ci moom kon daal ñu ngi koy ndokkeel ci lii di ko ndokkeel ci ñu war a àndaat ci kanam yëpp wax naa ni ko bu soobee yàlla foo gestu nii yenn saa yi am na ci yoo xam ne maa leen ciy wut waaye bu bis ba dikkee nag dama koy ànd ak ñoom waaye foo gestu ci li ñuy doxi ci lii su ma ko yëgee dinaa ci ñëw ànd teg yow taxawal fa waa kër gi yëpp loolu daal laa ci bëggoon a dolli wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf kon kaddu gu mujj gi lan lay doon. kaddu gu mujj gi muy sant di leen fàttali Baye Sall ma la kële doomi Cheikh Amadou Bamba Seck la waaw Cheikh Amadou Bamba Seck mi ngay dégg ci Aiglon kaddu gu mujj gi dama koy kii ci moom rek dafa bu daan waxtaan ci Serigne Touba da ngay gis ni mu mën a waxtaan ak yow ay 1 heure de temps wala ay minutes yu bari. waaye bu mu saan tudd Cheikh Ibra Fall moom rek daal di fàtt waaw daana wax ni Cheikh Ibra Fall yemut ak lenn lu yàlla bind loolu ma def ko muy kàddu gu mujj gi buñ ko masaan jàngal gàmm ba ay 4 heures du matin sonn danaan ñu Moustapha man mi jàngkat laa woon booba waaw dama ko daan jàngal danaan ma dëkk bi yëpp ñu ngi gàmm waaye yéen seen gàmm mottali leen ko ca pencum Cheikh Ibra Fall ma ndax gàmmum Cheikh Ibra Fall mooy gàmm gi yàlla di gën a dang waaw moo tax ñi xam te yàlla may leen dara xam nañ ni Cheikh Ibra yemut ak dara waaw kon ma daane la loolu wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. moom buñ teew rek. sama sëriñ bee date bi lay laaj. waaw le 6 mai. le 6 mai. incha allah waaw. su ko defee moom. 5 ak 6. waaw ñu jàng ñeent fukki lixlaas ak benn. jagleel ko góor gu baax googu nga xam ne. góor yàlla la woon. te moom ñu teew fii nga xam ne day barabu boppam. ñëwoon fii ci ndigal. ci ndigalul maam Cheikh Ibrahima Fall. ndax mag ñu mel noonu fu ne rek ndigal la leen fa bàyyi. moom la ko si Moustapha leerale léegi noonu mu jaare Daaru Xafoor ak dëkk boobu mu jaaroon xabbaan kër saa daaru ba del siwaat fii nga xam ne day mel ni fu mu fi sanc rek ndigalul boromam moo ko fa sanc kon day mel ni bis bi waxuma la fi ñu jaar yëpp rek waaye jëmmi maam Babacar mi rek jaroon na yëg tax ñu def ko ndax tey dégg nañ fi loo xam ni man ñi ñuy tudd Cheikh Ibra xamee naa fi loo xam ne maa ngi koy door a xamaat tey jii ci maam Cheikh Ibrahima Fall kon noonu ko si Moussa waxee rek taarixal waaju baax moom loola war na jullit bu ne rawatina nag koo xam ne daa jeexal léppam ci toolu lislaam nga xam ne ñoom lanu def mën nga ko tudde jihaat ndax jógee fii te la sa ëpp solo nag mooy baatub ndigal ba leen yëkkati nga xam ne boo wax na ne daana natt nit peese ko wan ne ko yow kat di nga bokk si ñi nga xam ne di nga dem mu am mbégte lool daanañ peese nit ne ko yow doo mën a dem mu mer lool démb rek bàyyam di Tuubaa nettali na ma ko dama sëñ Babacar Lo mi sëñ Modou Lo sëñ Babacar Lo sëñ Mbay Lo moom maam Cheikh Ibra nekk looyeen bokkoon na si ñam yabaloon watoon nañ ab lim dama saa nettali na koo xam ne la ma wax dama koo jàpp tam neex ma lool wax nañ ne daa am si magi taalibe yi bu nu wax ni na waaj nee na biñ ko tegee si basket bi biñ ko seetee ñu ne ko mënoo dem waaye mu xaal dikkool ko mu ne ñee ngeen tànn ni mënuñoo dem kon ma si booleel fam jaar nag man du ma ñëwee mu fa jaar waaw daan ni ñee ngeen tànn ni mën nañoo dem man mii ngeen ni mënumaa dem
kon ma si booleel si ñoom ma def ak moom noo xam ne waaw te booba dem rek la bëggoon loolu nga doon wax rek ngir nga xam ne ku baax li si aju dafa bari ndax ñoom fàttaliku gii ñu leen di fàttaliku li si jiitu mooy ñaanal leen moo si ëpp solo waaye ñoom bi ñu ñëwee am na ñoo xam ne sax seeni garaat loolu suñu Moustapha Sène nga wax seeni garaat sax wax na ne dañ ko gas suul ngir toppuñu dara tubaab bi waaw du ñu toppoon am na si ñoo xam ay nationalité français la ñu am ndax ñoo xeexal France xeexal del siwaat libéré ko ku mel ni sëñ Ablaye Fandar garaatu sergent chef la ñibbisee sëñ Fallou Fall ndax 4 communes yi boobu ku fa juddoo da ngay am nationalité français muy Gorée Ndar Saint-Louis nag Tëngéej te boobu sëñ Ablaye Fandar sëñ Fallou Fall ay Ndar lañ juddoo doon dañoo nug réer ndax sa Thiène Jolof sëriñ bi moo leen dalal njàng sëñ mag bi sëñ Ablaye Fandar sëñ Fallou Fall wax ne sëñ Mortale si la bokk ak ñenn si njaboot gi sëñ bi mos naa teew mu wax ni sëñ Fallou Fall sëñ mag bi mos na koy defarloo ak gaal gu muy def téere nee na bi mu tàmbalee gaal gi sëñ Ablaye Fandar dañuy teel ma fekk booba moom daa teeloon a yeewu xam nga sëñ bi yabaloon na ko maa yomba booba ñaar fukki at rek lay am sëñ Fallou doonoon ku yeewu ku xam àdduna ku teel a mën a jaxasoo kilifa